salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi topp seen YouTube bi tudd Diine 4 TV ñu ngi nuyoo baax ziar di dellu si ci tomb yu ñu doon ànd di ñaan yàlla mu defal leen jàmm defal ñu ko ci barke alquranul karim mu mel ni di xëy na démb wala lu ca topp ñëwuñu woon ci yenn ci ñi nga xam ne bàyyi woon nañ fi seeni tur waaye tey incha allahu taala dinañ ci jéem a ñëw rek boole koog lenn tamit loo xam ne day génne ci biir alquranul karim lu nu mën a jariñoo ndax samedi ak dimanche bi mu ngi fekkoon ñu nekk ca village ba loolu moo tax ñëwuñu ci woon waaye bala ñoo ñëw ci njariñal alxuraan dañuy njëkk rek tey incha allah ci ñoom Mouhamadou Konde ñi ak Salihu Gaye ak ñeneen ñi stop rek leeral ci suñu kem di lay kattan incha allah bu ko defee bu ñu njëkkee rek Salihu Gaye dañuy xam rek ne moom tabian bi dafa nekk hawaa yu maanaam ngelaw étoile bi nag nekk zoxratu di bàyyi aye bisub àjjuma bu ko defee moom Salih mii nag yàlla dafay dogal mu bari yërmaande lool waaye nag li ñu koy war moom mën na bari bu ko defee nag moom na tàmm rek di saraxe alquranul karim na tàmm it di saraxe yére loolu baax na ci moom na tàmm it di saraxe su fekkee mën na ko tàndarma incha allah bu soobee yàlla bu ko defee nag moom Salih mii daal étoile am bii di zoxratu dimanche day génn 8 heures bu demee mu ngi dellu si 3 heures altina nag moom mu ngi génn incha allah dem som na borom bi subhanahu wa taala midi benn yoon boobu lay génn talaata nag moom mu ngi génn 9 heures bu demee dafay dellu si 16 heures te mooy 4 heures àllarba mu ngi génn incha allah 1 heure benn yoon boobu lay génn alxames nag moom ndem som na yàlla borom bi subhanahu wa taala dafay génn incha allahu taala 10 heures bu demee dafay dellu si 17 heures vendredi 7 heures lay génn bu demee mu ngi dellu si 14 heures samedi nag moom incha allah mu ngi génn 11 heures bu demee dafay dellu si 18 heures kon mu xamee ko noonu bu ko defee boo jógee ci moom da nga daal di ñëw ci Mouhamadou Konde mi nag mu xam ne tabian bi mu am dafa nekk naar yu nag suñu ko waxee moom mooy safara étoile bi nag nekk ndem som na yàlla sams di aye bisu dimanche bu ko defee moom Mohamed bi daal li gën a bari ci lu mu war di jëfandikoo mooy sondel ak lu mel ni café gu ñu defar ba pare ak lu mel ni ndem som na yàlla mbiskit ak lu mel ni xeetu pain au lait wala yeneen xeetu lekk yi xew rek bum ci mën di saraxe rek baax na ci moom incha allahu taala te it yàlla mën na dogal muy doxal mbiram bu baax a baax te muy lu mu gën di mën di làqatu rek mel na ni moom moo gën ci moom donte yàlla niru na ne yàlla da boole na ko ci ñi mu war a def kilifa bu ko defee nag dimanche étoile am 7 heures lay génn bu demee dafay dellu si 14 heures lundi nag moom dafay génn 11 heures bu demee mu ngi dellu si 18 heures mardi 8 heures bu demee dafay dellu si incha allah 3 heures mercredi nag moom mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn jeudi mu ngi génn incha allah 9 heures bu demee dafay dellu si ndem sob na yàlla borom bi subhanahu wa taala dafay dellu si 16 heures vendredi nag moom mu ngi génn 1 heure benn yoon boobu lay génn samedi mu ngi génn 10 heures bu demee dafay dellu si 17 heures incha allahu taala ndem sob na yàlla mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci bu baax a baax incha allah bu ko defee da ciy topp rek Sylvia moo ci topp li mu ko binde Sylvia gos gaya bu ko defee nag moom Sylvia mi kon bu fekkente ne ñëw nga ci da ngay wax ne tabian moom it naar yu la maanaam safara la waaye nag moom étoile mustari la
Muhammadu Konde moo ko féete kaw tabixa mustari la bu ko defee nga xam ne kon tabixa bi naar yooyu laa bëgg a wax étoile bi mustari bu ko defee nag moom mu saraxe mburu rek moo gën ci moom wala laax wala ceebu yàpp wala ceebu jën sax loolu daal baax na ci moom bu ko defee nag étoile am boobu mu xam ne dimanche moom mu ngi génn midi benn yoon boobu lay génn lundi nag moom day génn incha allah bu soobee yàlla lundi mu ngi génn incha allahu taala 9h bu demee day dellu 16h mardi day génn incha allah 1h benn yoon boobu lay génn mercredi nag moom 10h bu demee dafay dellu si 17h jeudi nag moom mu ngi génn 7h bu demee dafay dellu si 14h bu ko defee vendredi incha allah ndem soob del 11h lay génn bu demee dafay dellu si 18h mu topp ci nag samedi incha allahu taala mu ngi génn 8h bu demee dafay dellu si 3h mu xamee ko noonu te góorgóorlu ci incha allah bu ko defee bu ñu jëlee ñett ñooñu rek dañuy mën a yem ci ñoom bu ko defee nag ñu dellu ci alquranul karim bu ñu delloo ci alquranul karim yaakaar naa ne mën ca génnewaat dara loo xam ne dinañ ko mën a dolli ko ngir rek alquranul karim mooy ngànnaay bi jullit bi am ngir bépp saafara bu mu yittewoo lépp lu mu bëgg a def te bëgg yàlla defal ko ca ubbiku mën na jëfandikoo alquranul karim waaye lépp lu muy tiitit bëgg yàlla musal ko ci loola mën na jëfandikoo alquranul karim mel na ni mooy solution bi ëpp doole ci àdduna ak waajal àllaaxira it loolu lu mot a xam la bu ko defee kon incha allahu taala li ñu ciy génn tey du nekk ci saari kaw yi daanaka day jege ci saaru suuf yi mu di suuraat numéro 80 di suuraat boo xam ne nag moom ku ko xam maanaam ku yàgg gëstu rek di nga gis ne bokk na ci yi ëpp doole ci ñuy jëfandikoo ci wàllu kaaraange bokk na ci ñi ëpp doole ci ñuy jëfandikoo ci wàllu làmmiñ waaye it bokk na ci ëpp doole yi ñuy jëfandikoo ci wàllu toj liggéey moom numéro 80 boobu mu mel ni it ci histoire yàlla moo ngi ci doon mel ni ku doon wax ak yonent bi waaye loolu xëy na du li tax a jug waaye daal koo xam ne dafa am yaakaar ne liggéey a ngi ci yaramam nga xam ne mën naa am yaram waa ngi diis mën naa am xel maa ngi jaxasoo moom daal yëg ne ni am na feebar bu nekk ci yaramam te dem na kër docteur ñu xool ba sonn waaye gisuñu lenn ci loo xam ne daal moom mooy feebaram bu bëggee am saafara daal mën naa jëfandikoo saar wi muy abasa wa tawalla an jaahu al a'ma wa ma yudrika la'allahu yadakka aw yadakkaru fa tanfa'u dhikra ama man istaghna fa anta lahu tasadda saar woowu daal lay jëfandikoo ni mu koy jëfandikoo nag aaya bu mu jot rek daf cey dugal saaru tabbat yada maanaam bu ne abasa wa tawalla mu dal di bind saaru tabbat yada bam jeex an jaahu al a'ma mu dal di dugal saaru tabbat yada bam jeex bu defee noonu comme saar yu gudd bu ko bindee benn yoon boobu bam jeex nga xam ne aay yëpp dugal na ci tabbat yada mu teg ko ne dal di jëlaat saar yu tàmbaliwaat ko aay bu mu jot mu dugal ci wa in yakaadu alladina kafaru la yasliquunaka bi absaarihim lama sami'u dhikra wa yaquluuna innahu la majnun wa ma huwa illa dhikrun lil alamin def ko ba saar wi jeex mu teg ko ne léegi am na ñaar yoo xam ne bii tabbat yadaa la ci dugal bii mu dugal wa in yakaadu alladina kafaru ñetteel ba nag moom bu koy bind aaya bu mu jot day dugal fatiha bam jeex mu teg ci qul a'udhu bi rabbil falaq bam jeex mu teg ci qul a'udhu bi rabbin nas bam jeex noonu la koy defee fatiha qul a'udhu bi rabbil falaq qul a'udhu bi rabbin nas bu ko defee nag moom am na léegi ñetti saari bu ci nekk ak lam ci dugal
su noppee mu def ko saafara bu ko defee saafara nag ba noppi day jël loo xam ne da ci tànk teg ne loo xam ne da ciy naan ba mot juróom-ñeenti fan li ci des nag mu wut li ñoo tuddee xay sunguf bi ak li ñoo tuddee fuuf xëy na dina ko xam garab bu ñuy wax fuuf sunguf bi mu def ko ci saafara te bu ko defee nag mu di ci sangu juróom-ñeenti fan loolu day rafet naa jort ne yàlla mën na ko dimbali ba lépp loo xam ne nekk na ci moom ci liggéey wala cat yàlla mën na ko cee saafara incha allahu taala bu àndeek dogalu yàlla fekk nag mu nekkoon koo xam ne am na ngëm-ngëm ci alxuraanul karim parce que li may wax lu bari alxuraan moom daanaka ni nga ko jàppe rek la lay jàppee loolu lu mot a bàyyi xel la kon ñu yam foofu incha allah ba beneen yoon yàlla def jàmm ak salaam ci barke alxuraan